وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal ci tàmm ngeen tàmmu Shabiba TV rawatina seen émission bii di laaj ak tontu ngeen di ko am talaata bu nekk ci waxtu wi ñu di ci ànd ak imam Mouhamadul Boucheyri Sall nekk fële ca Dubaï macha allah nekk imam di jàngalekat borom yëngatu diine macha allah waaye waxtu yi saa yu jotee rek mu bàyyi ñu xel ba bu heure bi jotee fekk nañ ko mu pare ñi ngi may signaler ni pare na kon ñun rek lay xaar ngir ñu war a tàmbali ak moom jataay bi ngir loolu nag kon dañu koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ni ñoo koy seetaan imam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Oustaz Ndiouga ñu ngi lay ziar di la nuyu di ziare ak di nuyu tamit képp koo xam mi ngi yeewoo ci goxu Sénégal rek di ci jiital kër goog nga xam ne mooy Shabiba TV di jiital ci kër gi kilifa gi nga xam ne mooy Serigne Abdul Fattah doomu Serigne Abbas Sall di ko nuyu di ko ziar di leen waxee ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf imam di la masawu coono nag macha allah lii yitte dëgg la mbokk yi rafetlu nañu ko yal na yàlla fay imam dañu jàll ci laaj bu njëkk bi te mooy mbokk mi daf ne moom seetlu na ni saa yu nekk rek day ñaan maanaam day tàllal ay loxoom di ñaan sunu borom waaye li mu seetlu mooy ñaan yi du nangu lu ko waral. Oustaz Ndiouga maanaam ñaan yàlla subhanahu wa taala jàmm bu dee ñaan yàlla bokkul ci tegginu ñaan mu ni ñaan naa wante yàlla nanguwul sama ñaan loolu bokkul ci teggin. ñaan dafa am ay teggin beneen bi mooy ñaan dafa am ay charte yi bu dajee fokk rek lépp lu koy gàllankoor tamit bañ faa nekk lépp loo xam ni gàllankoor na diggante ñaan ak nangu rek ñaan gi du dem loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeralal nañu ko kon nag nit ki bu dee ñaan na xoolaat boppam bu baax a baax te ay ñaanam nag mu jéem koo seet fa mu koy jaarale ak ni mu koy jaarale ni ko yonent bi waxee mu jaare ko noonu ndaxte yàlla subhanahu wa taala boo ko dee ñaan da nga koy ñaan ni mu bëggee nga ñaane ko koo xam dafay ñaan yàlla wante di lekk lu araam ci misaal maanaam di lekk lu araam day tax ñaan gi du nangu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban wa inna allaha amara almuminina bima amara bihi almursalin yaa ayuha rusulu yàlla nee na yaa ayuha rusulu kulu min altayibati wa amalu saaliha inni bima taamaluuna alim wa qaala yaa ayuha alladina aamanu kulu min tayibati ma razaqnaakum thumma dakara rajula yutilu safar ash'ath aghbar يمد يديه إلى السماء يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام أن يستجاب لذلك ينتبه صلى الله عليه وسلم دفن يالله سبحانه وتعالى ديغلنا جلت نيكم لم ديغل ينتي مانام يالله دفن ينتي نلين ين ينتي na ngeen lekk yu teey yi te ngeen def lu baax noonu la digale jullit ni daane yéen jullit ni na ngeen lekk lu teey yu teey yi nga xam ni yi ma leen wërsëgale après yonent bi daal di tudd benn waajoo xam ni mi ngi ci tukki sonn lool bopp bi fënd sonn xam nga loolu lépp dafa bokk ci luy tax ñaan nangu ànd ak loolu lépp nag mu yëkkati ñaari loxoom ci asamaan di ñaan yàlla yow sama borom yàlla ma may di ñaan yonent bi nee na fekk waajooju la muy lekk dafa haram
la muy naan dafa araam la muy sol dafa araam moom ci boppam dundam lépp daa araam yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam kooku nan lañu koy nangule ñaanam nan lañu koy nangule kon fokk nga nit ki di lekk yu teey bañ a lekk lu araam bu bëggee ñaanam di nangu beneen bi mooy bokk na ci liy tere ñaan du nangu mooy nit ki di yàkkamti bu ñaanee day bëgg yàlla nangu ñaan gi léegi déedéet noonu kenn du ko def yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam yustajaabu li ahadikum ma lam ya'jil yaqulu da'awtu fa lam yustajab li yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam yàlla dina nangul ñaanu képp ci yéen ku ñaan yàlla dina nangu ñaanam waaye nag maanaam bi charte mu bañ a yàkkamti di wax naan ñaan naa yàlla nangulu ma xadis Buxaari ak Muslim ñoo ko solo bokk na ci li tax ñaan du nangu def ay bàkkaar yu bari day tax ñaan du nangu bokk na li tax ñaan du nangu mooy nit ki buy ñaan yàlla subhanahu wa taala di maanaam ñaan yàlla ci di bàkkaaru ca ñaan ga ñaan goo xam ni bàkkaar daf cee am wala ñaan goo xam ni dog mbokk da cee am loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy tere maanaam di ñaan koo xam ni tooñu la di ko ñaan yàlla ngir yàlla alak ko wala yu mel noonu wala ñaan loo xam ni ñaan gi ci boppam bu la ko yàlla nangulee dog mbokk da cay am moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa maanaam soññi xeet bi ñuy daw maanaam nañuy daw yii nga xam ni dafay tax ñaan gi du nangu bokk na ci li tax ñaan du nangu maanaam al-i'tidaa'u fi du'a maanaam jalgati ci ñaan gi nit ki di ñaan loo xam ni dafa wuuteeg li nga xam ne moom la yàlla tëral loolu jalgati ci ñaan ak tamit di tudd ay tur yoo xam ni ñëwul ci alquran ñëwul ci sunna di tudd yeneen tur looloo day tax ñaan yi nangu ala kulli xaal ñaan daal fokk rek nit ki di maanaam di matal charte yi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ak tamit di moytu gàllankoor yi nga xam moo tax ñaan du nangu beneen bi même bu fekkente nit dafa ñaan yàlla nga xam ni charte yeeg lépp dajana lépp luy gàllankoor ñaan gi maanaam nekku ca loolu bu ko gisul bu mu ne yàlla nangu ko yàlla kay yàlla nangu na ko wante kañ la ñaan gi di rot loolu yàlla ko xam bu ñaanee tey ñaan gi mën naa dem ba am ay weer ba am ay at ñaan gi soo nangu ba comme tamit mën naa nekk léegi ñaan gi mën naa ñëw léegi mën naa ñëw suba gannaaw suba kañ la ñëw yàlla ko xam yow daal li nga am mooy ñaanal yàlla ngir yàlla defal la nga xam ne moom nga bëgg mu defal la ko même bu fekkente nit ki gisul ñaan gi bil kulliya gisu ko bu mu wax ni ñaan gi yàlla nangu kay yàlla nangu na ko mën naa am muy nattu bu ko naroon dal ñaan googu yàlla fànqe ñaan googu mën naa am muy ñaan goo xam ni yàlla daf la koy dencal ba yowmal xiyaam mu jox la ko mën naa am tamit yàlla nangul la ko ci àddina moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min muslimin yad'u bi da'watin allaha bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'a illa a'taahu allahu biha ihda thalath imma an tu'ajjala lahu ay fi hadhihi ad-dunya imma an tu'ajjala lahu da'watu wa imma an yaddakhiraha lahu fi al-akhirah wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha qalu idhan nukthiru ya rasulallah qaal allahu akthar maanaam yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na amul benn jullit buy ñaan yàlla lu dul ni ak ñaan goo xam ni bàkkaar amul ca ñaan nga dog mbokk amul ca ñaan nga lu dul ni yàlla
ñett yi benn yàlla na ko jox benn yàlla jox ko ñaan gi léegi ñaan gi nangu léegi wala yàlla dencal ko ñaan gi ba yawmal qiyaam mu jox ko wala maanaam yàlla fanqal ko musiba bu ko noonu dal kon ku gisul ñaan rek bul ni ñaan naa wante yàlla nangu ko loolu rek bàkkaar la boo xam ni kon yow yaa ngi nit ki mi ngi sofantal boromam ba pare loolu wóorootul yàlla subhanahu wa taala yàlla nee na ud'uuni astajib lakum yàlla nee na ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen kañ la leen di may nag kooku ci yàlla la aju subhanahu wa taala moom mooy seet kañ la ñaan gi méngoog yow kañ la baax ci yow mu jox la ko kon bu kenn wax ni ñaan naa wante yàlla nangu ko loolu wax jooju ëpp naa wax ci ab jullit Oustaz Ndiouga wallahu a'la wa a'lam. jërëjëf imam macha allah mbokk yi ma fàttali leen yéen a ngi ci seen émission laaj ak tontu ñu ci ànd nii ak imam Mouhamed Boucheyri Sall ca Dubaï dañuy jàll rek ci ñaareelu laaj bi. imam kii dani day julli tàkkusaan ci ginnaaw imam ba ci yàgg mu yëg ni julliwul woon tisbaar kon nan la war a def. Oustaz Ndiouga ki nga xam dafa ñëw di julli si moo xam muy tàkkusaan wala julli gu mënti doon ànd ak imam bi julli ba ci digg ba mu fàttaliku ni moom kat am na julli gog julleegu ko loolu nag maanaam xëy na wuute am na ci tuuti rek li ëpp ci boroom xam-xam yi mooy ni julli googa maanaam li ëpp ci boroom xam-xam yi mooy ni julli lañ ko war a toftale maanaam booy julli goo xam lu mel ne tàkkusaan bi nga wax mu fàttali ko ci biir julli gi ni moom kat julleegul tisbaar julli googa moom julli tàkkusaan googa ci farata googa moom day daal di yàqu waaye imam Shafii moom gis na ni julli googa mën naa nekk maanaam da ngay continuer julli googa boo pare nga fay gële ba weesu wante loolu dafay wuuteeg li nga xam ne moo ñëw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam keroog bisub xandaq gazwatu al ahzab bi ñuy xeex ak yéeféer yi dem nañ ba timis fekk booba jant sona yonent bi alayhi salaatu wasalaam fàtte ni moom julleegul tàkkusaan Omar ni ko yaa rasulallah man a julleeguma sax ndaxte booba yéeféer yi soxlaal nañ jullit ñi ba xeex bi dem na occupation boo xam ne moo tax yàlla mi ngi ñu koy nettal sax yàlla nee na wa balagatil qulubu alxanaajir wa balagatil qulub alxanaajir yani hunaalika btuliya almuminuuna wa zulzilu zilzaalan shadida kon nga xam ni booba circonstance bi ñu nekkoon nit ki fàtte day yomb yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba dem nañ ba timis yonent bi nii julleeguma tàkkusaan foofa nag bi xeex bi xawee wàññiku dañoo yonent dafa julli tàkkusaan ci waxtu timis ba pare nag daal julli timis kon loolu moo lay wan ni toftale julli lu war la kon léegi bu fekkee maanaam nit ki day julli ba ci digg ba ci biir julli gi mu fàttaliku ni moom kat am na julli goo xam julliwu ko julli goo da ko war a julli ba pare soog a julli gii lu tax ndax toftale julli li gën a wér mooy li war a am al imaamu Shafii na wute nag ñoom moom nee na julli gi nga xam ne ci xas nga ko commencé moom mën nga koo julli continuer ko ba mu jeex bu ko defee nga julli ga weesu wante loolu dafa wuteeg li ñëw ci sunna wute nag tamit boroom xam-xam yi ñi ëpp ci boroom xam-xam yi Malik imam Abu Hanifa Malik ak Ahmed bin Hanbal léegi nag nit ki bu fekkente ni ci wàllu julli maanaam dafa am na ñetti mbir yu ci am wàllu fàttaliku julli bu fekkente ni commencé na maanaam bu nee bay liqaam far fàttaliku ni moom kat julliwul maanaam de mi ngi liqaam tàkkusaan fàttaliku ni julliwul tisbaar liqaam boobee day bàyyi tàkkusaan si daal di julli gam fàttaliku te mooy julli tisbaar ga bu jullee tisbaar pare soog julli tàkkusaan loolu mooy bam kàbbaragul ñaareel bi mooy julli na ba pare
soog ko fàttaliku foofu tamit maanaam boroom xam-xam yi nee nañ la li ci ëpp jumhuru ahlil ilmi li ci ëpp boroom xam-xam nee nañ la comme julli nga ba pare jeex na kon julli googu moom jeex na yàlla nee na ba jullit ñi waxee ni rabbana la tuaxidna in nasina aw axtana yàlla boo ñu jàppe bu ñu fàttee wala ñu juum yàlla daani faaltu yàlla daani loolu may naa leen ko kon nag yow da ngaa fàtte woon julli gee ba julli gii teew ba pare maanaam fàtte woon nga tisbaar ba julli tàkkusaan ba tàkkusaan ji jeex nga koy fàttaliku loolu jërul ngay julliwaat tàkkusaan tisbaar ga rek ngay julli waaye Malik moom dafa wuteeg ñoom Malik dafa ni comme Malik moom dafa sévère ci toftale julli fokk rek ga weesu moom dañ koy julli soog a julli gii loolu mooy bu fekkente ni julli nga ba pare bu fekkente ni nag yaa ngi ci biir julli gi kàbbar nga ba pare tàkkusaan yaakaar naa mooy laaj bi nga laaj soog a fàttali ko ni yow julli tisbaar surtout nag bu fekkee da ngaa nekk ci gannaaw imam da ngay continuer imam bi da ngay continuer julli gi nga ànd ak imam waaye nag day nekk naafila bi nga ànd ak imam bu imam bi boo paree nga daal di julli ga nga xam ni moom nga fàtte tisbaar julli wat tàkkusaan comme farata ndaxte fokk nga toftale ko te lii kat la Ibnu Umar wax Abdullah ibnu Umar nga xam ni an Malik an Nafi an Ibni Umar silsila dhahabiyya Malik moo jële moo riwaaya ci Muwatta mu jële ko ci Nafi jële ko ci Ibnu Umar ni bu fekkente ni da ngaa fàttaliku ak julli goo xam ne julli woo ko woon ci biir julli goo xam yaa ngi koy julli da ngaa fàttaliku tisbaar ci biir tàkkusaan bu boobaa da ngay continuer boo ko continuer loolu naafee lay doon nga continuer ko dootul nekk tàkkusaanu farata naafee lay doon ndax fàttaliku nga julli gu weesu te toftal gi lu war la boo paree ci julli googu nga julli ga weesu te mooy tisbaar ga daal di bamtuwaat tàkkusaan bi comme farata noonu la ko Ibnu Umar waxe Abdullah ibnu Umar noonu la ko imam Malik tamit waxe noonu la ko indee imam Ahmed ibn Hanbal te loolu mooy li gën a wér kon Oustaz Ndiouga bu fekkente ni nit ki dafa kàbbar ànd ak imam moo xam muy tàkkusaan wala julli gu mënti doon far fàttali ko ni moom julliwul am na julli goo xam julliwu ko bu boobaa julli googu day continuer mook imam bi fii loolu mu def ko naafila bu sëlmalee julli ga weesu daal di baamtuwaat nag julli gii nga xam ni moom la doon julli tam soppali ko nekk naafila da koy julliwaat comme mu nekk julli farata yaakaar naa leer na Oustaz Ndiouga hada wallahu a'la wa a'lam. jërëjëf imam kay leer na lool macha allah kon ñu sant ko bu baax gërëm ko mbokk yi dañuy jàll rek ci ñetteelu laaj bi imam ñetteelu laaj bi mi ngi jógee ci benn mbokk moom nag ci koor lay wax xam naa ni ci moom yàkkamti na koor gi koor des na tuuti mu ni ndax xeetu cigarette maanaam saxaar soo sa di jógee ci cigarette ñu baal ma baat bi waa ji bu ko xëccee sànni ko mu dugg la ndax loolu dina yàq sa koor yowam déet doonte tuxoo. Oustaz Ndiouga xam naa ni kooru naafila lay wax kooru naafila nag moom heure bu ne mën nga koo def bu fekkente nit ki dafa woor mu am saxaaru su ko xeeñ wala xaw koo dugg noonu saxaar si nag dafa mel ne da nga cee tudd saxaaru cigarette moo xam muy saxaaru cigarette wala muy saxaaru cuuraay te noyyiwu ko maanaam bu fekkee xëccu ko ci nokkeem loolee boobu ba incha allah kooram du am benn problème mën naa ko koor loolu du yàqul koor wante la ñuy wax mooy bu fekkente ni dafa istinshaq maanaam mooy lan dafa sarax ndiku ci saxaar si maanaam mu noyyi ko lool xëcc ko ci bakkanam ba mu dugg ndaxte saxaar jëmm la maanaam ab matière la lu ñuy gis la loolu bu ko xëccee ci bakkanam lool ba mu dugg ba agsi ci boli gi loolee bu boobaa dafay yàq koor li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi ndaxte benn moo ko ci jublu gi mu ko ci jublu rek benn bi agsi na ba ci boli gi
bu fekkee jublu ko ci nag toog na rek benn waay bu tux wala bu ku de koo xam ni dafa taal cuuraay wala parfum wala sax muy suuru mu xeeñ ko noonu mu dugg ko loolu insha allah kooram amul benn problème dara newu ci wallahu a'la wa a'lam sa njuga jërëjëf imam dañuy jàll ci ñeenteelu laaj bi imam kii def ne dafay dégg góor ak jigéen ci wàllu diine lu ne ñu yemale leen ca ba mu des nag miraas góor mooy ëppale jigéen mu ni loolu lu tax Oustaz Ndiouga góor ak jigéen ñoo yem ci wàllu ay jaamu yàlla lañu yàlla subhanahu wa taala digal na ni mu digale ku góor ki mu koy jaam noonu la digale ku ci mu koy jaam waaye nag am na ci ay yenn atte yoo xam ne yemuñ ca am na yenn atte yoo xam ni yemuñu ca laaj bi tamit lu tax góor di ëppale jigéen loolu tamit du ab laaj yàlla subhanahu wa taala lépp lu mu def rek ci xereñ la ko defee ci xikma la ko def yàlla nee na ذلكم حكم الله يحكم بينكم ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم وتخ يالا بامو سدلي ميراث آية bu njëkk bi yàlla fa ni inna allaha kaana aliman hakiman inna allaha kaana aliman hakiman mooy aaya bu njëkk bi beneen aaya bi ba muy jeex yàlla ngi naan wallahu alimun halim wallahu alimun halim maanaam bu fekkente ni ku jigéen ki gën naa tuutale ku góor ki boo seetloo ci wàllu maanaam ci ñi ngay jëflante ci xelu doomu aadama maanaam boo xalaataatee da ngay gis ni takaalifu nafaqa yépp yàlla ci ku góor ki la ko jox la ko ci góor ki la ko gàll ci loosam maanaam lépp luy dépense lépp luy génnee joxe yàlla ci ku góor ki la ko joxe la ko sas boo seetloo góor ak jigéen way ñaari way dencante maanaam dépense kiy joxe mooy ku góor ki mooy joxe càng ku góor ki mooy joxe càng ku góor ki mooy joxe dëkkuwaay ku góor ki mooy joxe lekk mooy joxe naan mooy joxe maanaam lu ñuy sol loolu lépp góor ki la ko yàlla teg donte yàlla wax na sax nag li yunfiq dhu saatin min saatihi wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma atahu llah wante loolu yàlla teg ko ku jigéen ki kon boo seetloo góor moom bis bu nekk rek mooy ki nga xam ne mooy joxe beneen bi ku góor ki mooy kilifa gi yàlla nee na ar-rijaalu qawwaamuuna ala an-nisaa ci lan bima faddala allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim kon gis nga bis bu nekk rek comme joxe bi moom dépense bi ci ku góor ki lay jóge kon boo seetloo jox góor lu ëpp li nga jox lu jigéen booba xel da koy daal di mën a nangu beneen bi lim laaj mu ni miraas gis na ni bis bu nekk rek góor mooy ëppale déedéet nekkul ni miraas maanaam ci melokaan yépp rek góor ay ëppale déedéet léeg-léeg góor mooy ëppale yàlla ne li zakari mislu hazzil unsayayni léeg-léeg nag dañuy tolloo góor ak jigéen ñooy tolloo léeg-léeg ñu tolloo ci miraas ci yenn masaa'ili lu ci mel ne koo xam dafa génn àddina bàyyi papa bàyyi yaay bàyyi benn doom bu góor bàyyi papa bàyyi yaay bàyyi doom bu góor boobaa miraas na lay demee papa ji ak yaay ji ñoom ñooy tolloo sudus kenn ko sixième bi ñoo koy tolloo pourtant papa ji ak yaay góor ak jigéen la de doom ji jël la ci des moo tax yàlla ne fa illam wa li kulli waxidin minhuma sudus mimma taraka in kaana lahu walad wa li kulli waxidin minhuma sudus ay minhuma ay papa ji ak yaay ji min ma taraka in kaana lahu walad bu fekkente ni aji dem gi bàyyi na doom bu góor bàyyi papa ak yaay kenn ku ci nekk sudus ngay am kon ñaari foofu ñoo tolloo beneen bi mooy koo xam dafa génn àddina bàyyiwul papa bàyyiwul doom waaye comme bàyyi mi ngi bàyyi ci misaal ay mbokki ndey maanaam mu bàyyi
ku góor ku mbokkal ndey ak ku jigéen ku mbokkal ndey ñaar ñooñu ñooy yem ci miraas mi yàlla nee na wa in kaana rajulun yuurasu kalaalatan aw imraatun wa lahu axun aw uxt fa li kulli waaxidi minhuma sudus fa li kulli waaxidi minhuma sudus fa in kaanu akthara min dalik فهم شركاء فلكل واحد منهم الثلث فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث الشاهد بموي فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث maanaam koo xam ne dafa génn àddina bàyyi ay mbokk ñoo xam ne ñu mbokkal ndey loolu bu boobaa góor du ëppale jigéen du ëppale ñoom ñaar ñoo yemale ñoo yem kon foofu góor ak jigéen ñoo fa yem ba léeg-léeg jigéen dana ëppale góor ci yenn masaa'il yi ci misaal koo xam dafa génn àddina bàyyi boroom kër ak ñaari doom yu jigéen nan leen koy miraase boo seetloo boroom këram lu mu am 4e la am yàlla nee na walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kaana lahunna waladun falakum rubu kon léegi moom 4e la am ar-rubu la am boroom këram ñaari doom yi luñ am sulusayn lañuy jëm maanaam ñaari sulus kon léegi masala boobu boo ko seetloo day nekk fukki cër ak ñaari borom kër gi lu muy am ñett lay am ñaari doom yu jigéen kenn ku ci nekk am ñeent mu des benn ñu xool ki nga xam ne mooy awla rajulin zakar ñu jox ko kon foofu borom kër léeg-léeg sax nag jigéen dana doon góor doon léeg-léeg jigéen dana doon góor doon xam nga góor ak jigéen bul ko natt ci mag ak rakk rek góor ak jigéen moo xam muy jëkkër ak jabar ñaari way dencante moo xam muy jëkkër ak doom maanaam jëkkër ak doom bu jigéen góor ak jigéen nga wax rek maanaam léeg-léeg jigéen moom mooy doonu góor gi doonu koo xam dafa génn àddina bàyyi jëkkëram ak papaam ak yaayam ak doom bu jigéenam ak sëtam boo xam ni doom bu góor maanaam doom bu góor ki génn àddina jigéen la bu boobaa boo seetloo kenn ku ne bu jëlee sa cër doom bu góor boobu du am ndaxte moom day toog di xaar taasib boobaa du am dara léegi bu amul kon léegi jigéen ji jël na cëram mooy an nisf boroom këram jël na rubu papa jeeg yaay ji kenn ku nekk jël nga sudus affaire bi daal jeex kenn nag ñu ne ko yow amoo dara kon léegi kon góor kooku doonte sët la waaye amul dara kon ala kulli xaal yàlla subhanahu wa taala dafa léppam xikma la lu mu def rek ci xikma la koy defee lu tax jigéen góor di ko ëpp loolu moom mooy ñi nga xam ni dañuy maanaam dañoo jàpp ni jigéen lislaam daf ko tuutal déedéet maanaam cosaan ba moo maanaam safaan ba moo am lay wax safaan bay am lislaam dafa yëkkati jigéen teral ko daal ni ku góor ki yow deel jox ko jigéen ki yow dee ko jox dee ko dépasse ci yow lañ koy maanaam yow lañ séentoo nga koy jox jigéen daanaka amul fenn foo xam ne yàlla dafa ne yow ku jigéen ki génneel dépense bari koo xam dafa amoon borom këram borom kër gi di fayu par weer 25 000 francs moom ku jigéen ki muy fayu par weer 100 millions l'islam waxul mukk ku jigéen ki yaa ngi am 100 millions del joxe dépense déedéet yow ku góor ki 25 000 francs yi ngay am par weer jox ci ku jigéen kii ak xam la te dépense dee ko joxe kon gis nga góor gi ni ko l'islam di tege ay loo xam ne moom moo ko war a joxe loolu nag xikma li xikmatin araadaha allahu azza wa jalla maanaam yàlla neen ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa kon maanaam bu ñu leen yemale ndax yàlla subhanahu wa taala yemale wu leen ci yenn atte yi kon Oustaz Ndiouga maa ngi guddal
xam naa yaakaar naa leer na hada wallahu a'la wa a'lam. Imaam jërëjëf macha allah guddal gi baax na ci lool macha allah ndax day tax mu gën a leer mbokk yi xarit yi ñu di leen wax ni macha allah ñeenti laaj loolu leen fi jëlaloon waaye nag du ñu tëj jataay bi mukk te delluwuñ ci imaam sàkkuwaat ci moom ñaan yi nga xam ne daan na ko joxe semaine bu nekk imaam bii yoon gan ñaan nga nuy baaxee bala ñu yëkkati jataay bi. Oustaz Ndiouga comme niñ leen koy waxee bis bu nekk rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee ci ñun maanaam amul leen loo xam ne lu ñuy aar la moo xam ci àddina bi wala ci àllaaxira lu dul ni tegtal nañu ko ni ñu lii kat dee leen ko wax wala dee leen ko def lii moo leen di musal ci musiba lii moo leen di musal ci safara lii moo leen di dugal ci àjjana loolu lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal nañu ko ñun nag ñoo war a góorgóorlu tënku ci lim ñu digal sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yonent bi dafa ni Muaaz yaa Muaaz inni la uhibbuk laa tada'anna dubura kulli salaatin an taqul allahumma a'idni ala dhikrika wa shukrik wa husni ibadatik maanaam nit ki Muaaz yéen dafa ne ko yow Muaaz man de ku la bëgg laa bul bàyyi mukk ci gannaaw julli gu nekk nga ni allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik yàlla nag ma dimbali malay tudd bis bu nekk ndaxte tudd yàlla subhanahu wa taala dafay dundal xol yàlla nee na ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub yàlla nee na afaman sharaha allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbihi fa waylun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dalalin mubin allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'irru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah tudd yàlla dafay dundal xol day dundal ruux day dundal yaram ci boppam day dundal ay cër am na ku ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne ko yaa rasulallah dama bëgg nga wax ma benn mbir boo xam dama cay sax yonent bi ni ko laa yazaalu lisaanuka ratban min dhikrillah sa làmmiñ nay tooy xipp ci tudd yàlla ci ngay tudd yàlla kon nag bokk na ci li lay dimbali ci loolu heure boo jullee nga ni allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik yàlla nag ma dimbali ci ma lay tudd lu bare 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 ak nga dimbali ma lay sant lu bare bare waaye nga dimbali ma ci may rafetal ci di la jaamu maanaam bu ma lay jaamu may rafetal jaamu ko loolu xadis boobu Abu Daawuda solo na ko mi ngi sax Abi Daawuda muy xadis bu wér a wér kon léegi nag ñaan ko kañ nga koy wax est-ce que yenn borom xam-xam nee nañu loolu yaa ngi koy wax ci mujjanteelu julli maanaam boo taayee ba pare ba war a wax asalaamaaleykum da nga koy wax ndax dubura kulli salaat ci gannaaw julli gu nekk am na ñu ni boo jullee ba pare nga koy wax wante loo ci mën a wax rek lu ci mën a nekk na nga ko wax li gën nag mooy nga wax ko avant ngay sëlmal ndaxte nit ki avant muy sëlmal ci lay jokkoog boroomam subhanahu wa taala kon nag yaa ngi ab audience boo xam ne yaa ngi jokkoog sa borom kon nag wax ko avant laata ngay sëlmal allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik loolu daal nit ki bu ko dee wax yàlla dana ko dimbali lool ci muy tudd yàlla dana ko dimbali ci muy sant yàlla waaye dana ko dimbali nag ci muy jaamu yàlla jaamu ko rafet kon Oustaz Ndiouga loolu la leen indiloon kon ba xam naa ni ba beneen yoon rek incha allah asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf imam santati la gërëmati la ci turu téléspectateurs yi nga xam ni ñoo tàmm émission bi macha allah waaye nag di leen gërëm ñoom itam téléspectateurs yi
ndax itam ñoo fi yónnee seeni laaj ba pare di teewlu li nga xam ne moom moo di tontu yi mbokk yi xarit yi kon mu nekkoon laaj ak tontu bi ngeen di am fii ci Shabiba TV talaata bu nekk ci waxtu wi ñu di ko ànd ak imam Mouhamadul Boucheyri Sall depuis Dubaï mu di ñu ko tontul en direct ñu koy sant di ko gërëm di leen fàttali rek ni seen application bu Shabiba TV man ngeen ko télécharger am ko fépp seen i téléphone seen i ordinateur seen fépp rek ngir lépp lu télé bi di dawal en direct macha allah ngeen man koy seetaan waaye itam di leen fàttali wala di ko yëgal ñenn ñi ni bari na appli TV yoo xam ni ñu ngi ci IPTV laay wax ngeen baal ma yu nekk ci àdduna bi bari chaîne yu fa nekk national international bu ngeen duggee Shabiba TV ma nga foofa ñu ci sant bu baax di ci gërëm directeur Serigne Mouhamadul Abdoul Fattah Sall macha allah ndax loolu ay taxawaay la kon di sant di gërëm suñu techniciens yi nga xam ne ñooñu jokkale woon ak yéen waaye di leen fàttali ni laaj yi mën ngeen koy yónnee ci 77 455 73 33 muy numéro WhatsApp lu fi ñëw daanu jokkook imam incha allah nii déglu ko mu tontuñu en direct di leen jox dig daje beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuuhi ilayhim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati waz-zubur وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون